mënuñoo jël ñiy bind lettre bi mënoon a toj tojuñu mënoon a taal réew mi taaluñu réew mi mënoon a def lu garaaw ci réew mi defuñu ko ñu jël yoonu waxtaan ni nañ waxtaan di dem ci kilifa diine yi di leen wax ñuy sax wëlbati yenn wax yi ñuy jéem a yàq loolu te nekk ci ñun ñooñu la Macky Sall war a dàq waaye du man parce que man moom xam na ni que man utuma ci moom poste ngëm-ngëm a tax ma topp ko moom xam na ni que li ma téye ci moom mooy jikko bu ma wan la moom xam na ni que wax dëgg yàlla et képp ku ànd ak moom képp ku àndoon ak moom ci liggéey bi te dëggu yéene ko jàmm yéene nga ko mu génne mu jóge ci réew mi ci anam bu rafet lii du anam bu rafet lii du jur jàmm ci réew mi parce que mënoo jël seede réew mi yëpp woote ñëpp ñëw waxtaan après waxtaan boobu ay nit ci yaakaar ni que ñoom dina leen arranger ñu def ko mais yaakaar boobu sax nee naa la du am mais parce que ñi koy wax ni que wéy non du weesu na nañ dem seeti ñetti nit ñi ci opposition bi groupe boobu tey ñu ngi dund lu nekk parce que am na ñu lay approché di jéem a wekki mais ku nekk ci dëgg doo ragal parce que njariñu réew mi moo tax